muhammadin xayril wara man xaada li xidmatahu wa suwara summa salaatullahi wa salaamu ala alladi minni lahu aqlaamu baadal amdu wa sukuru li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana borom Tuuba xaddimu rasul wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi xurwatina mawlaana fi tariqati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi muridin asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi siyaare mbokki murid yi mbokki taalibe yi ñuy siyaare te it di leen nuyu ñi nga xam ne ñoo ni topp ci seen télévision bii di Touba Vision biir réew mi ak bitim réew kenn ku ci nekk rek noonu lay fekkee fi nga nekk di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ni ko ñaanal borom Touba yàggal ko lool te wéral ko bari mu yéenee la jël ko baax ci borom Touba lépp rek mu defe ko nam ko bëgg ànd ko ay rakam ak mboolem taalibe yi di ko ñaanal itam xalifa Cheikh Ahmadou Diaw Pakha sultaanul aarifiin di Serigne Thierno Diaw Pakha mi nga xam ne ci ëttam la ñu nekk nii di ko ñaanal borom Touba yàggal ko fi te wéral ko bari mu yéenee la jël borom Touba jaaral ko ca way juróom Cheikh Ahmadou Diaw Pakha lépp mu defe ko nam ko bëggee te ànd kooku mboolem ay rakam ak taalibe yi mu mel ne bu ngeen gisee jotaay bii noo ngi waaj bis bu màgg bis bu tedd bis bu am dayo ci lislaam am ko itam ci yoonu murit muy cant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ak sultaanul aarifiin mi nga xam ni bokkoon ci mag ñi daroon Sëñ Tuubaa ba mu dalal leen kon mu mel ne bala ñuy guddal dañuy bàyyi Serigne Cheikh Diop Safar mu ubbi jotaay bi ci ay tagg yu jëm ci Cheikh Ahmadou Diaw Pakha sultaanul aarifiin ñu ñëw ak yéen ci jotaay bi kon Serigne Cheikh Diop Safar bismil xaddim بسم الله الرحمن الرحيم قال سلطان العارفين ومخرفة الغارفين في محبة عبد القديم المنتفع النافع الفرد الجامع الأعلى عليه أكبر رضوان من قفد الأعداء والأحباء على 4 أبيات والهانيات والأبيات محبة العبد القديم ورديه وهي لدى ذي العرش خير وردي محبة العبد القديم ورديه وهو لدى ذي العرش خير وردي محبة العبد القديم ورديه وهو لدى ذي العرش خير وردي محبة العبد القديم تكفيه سرا وعن جلب قيور تكفيه محبة العبد القديم تعطيه بركة من بركات المعطي محبة العبد القديم تعطيه بركة من بركات المعطي محبة العبد القديم الجنة تدخل أهلها من إنس الجنة محبة العبد القديم الجنة تدخل أهلها من إنس الجنة بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba ku may diglu nee na assalaamu aleykum di fàttali cantuk Seyxu Ahmadou Diaw Pakha ku may diglu nee na assalaamu aleykum di fàttali cantuk Seyxu Ahmadou Diaw Pakha ginnaaw buñ Tabaski teg juróom benni fan xamal te mooy doon fi cantuk Seyxu Ahmadou Diaw Pakha ginnaaw buñ Tabaski teg juróom benni fan xamal te mooy doon fi cantuk Seyxu Ahmadou Diaw Pakha di tëppoog ci 2024 23 juin xamal moo di cantuk Seyxu Ahmadou Diaw Pakha bisub yendu lay doon dem ba guddi bisub dimanche demooy bis ba cantuk Seyxu Ahmadou Diaw Pakha bisub yendu lay doon dem ba guddi bisub dimanche demooy bis ba cantuk Seyxu Ahmadou Diaw Pakha fa Tuubaa ca ndaamaatu lay amee ca ngéelamu fa Tuubaa ca péncum ngéelamu lay amee ca kër Sëriñ Cerno Jaw moom Seyxu Ahmadou Diaw Pakha
fa Tuubaa ca pencum ngéela mu lay amee ca kër sëriñ Cerno Jaw moom Seyxu Ahmadu Jaw Paxa ndigal laa nga bàyyeekoo ca Sëriñ Cerno Jaw Paxa di xalifatu as Seyxu Ahmadu Jaw Paxa ndigal laa nga bàyyeekoo ca Sëriñ Cerno Jaw Paxa di xalifatu as Seyxu Ahmadu Jaw Paxa ñi ngi woo ci ñépp bàyyiwoon kenn dellu ñaan fajug xaajo barkeb Seyxu Ahmadu Jaw Paxa Sëriñ Bamba yàlla nay dolli it faw ay ngërëm borom cant gi a Seyxu Ahmadu Jaw Paxa Sëriñ Bamba yàlla nay dolli it faw ay ngërëm borom cant gi a Seyxu Ahmadu Jaw Paxa Sëriñ Bamba yàlla nay dolli it faw ay ngërëm borom cant gi a Seyxu Ahmadu Jaw Paxa subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ok jërëjëf Serigne Cheikh Diop Saxaar ci ubbi bu am solo boobu nga xam ne saxaar buy jóg gaar ay kon mel ne ku dégg for la boobu da nga xam ci war bi muy jàmbaar ju tedd ju màgg jooji di kenn ci lislaam waaye di kenn ci yoonu murit nga xam ne kenn dootu ko présenté di Cheikh Ahmadou Diop Paxa sultaanu arifin mu mel ne jotaay bi miin nañ ko lool nu fas yéene amal ànd ak yéen ci wàccaayu bis boobu yi nuy amal mu war a doon suba ñu feggoog jëwriñ yi nga xam ne ñoo koy taxawee nekk fii ci ëttub sëriñ Cerno Jaw Paxa ñu xetal Cheikh Ahmadou Jaw Paxa mu mel ne fi la ñuy defee liggéey bi kon mu mel ne tey ku teewlu rek da nga xam dëgg-dëgg bis bii muy defal Cheikh Ahmadou Jaw Paxa sultaanu arifin naka lay bis bi tëdd ak lan moo wunnu bis bi ñi ngi feggoog jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq liggéey boobu ka ca jiitu ngànk liggéey bi di sëriñ Alaaji Cheikh ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax jiite moom mbooloom yëpp ki ci topp itam di sëriñ Abdoulaye Sey jiite communication moom it na ngi koy siyaare sëriñ Abdoulaye Baye Salihu Jaw ñu ngi feggoog moom itam ci suñu ndijoor ñi nga xam ne moo jiite organisation waaye ki ñu feggoog ci sunu càmmooñ ñu def nag jëwriñ ji di sëriñ Mbacke Gueye moom nga xam ne moo jiite culturel lu jëm ci wàllu liggéey bi ak njàng mi ci aju kon sëñ Alxaaji Cheikh noo ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbooloo mi. waaw gis laaj yi noo ngi fayim nuyoo bu baax naa dañuy wéyal ak yow rek bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy cantu Cheikh Ahmadou Diop Paxa sultaanu arifin te mbokki taalibe bi yëpp dinu teewlu ci biir réew mi ak bitim réew kenn ku nekk yaa ngi bàyyi xel ana lan moo waral bis bi mu mel ne buñ la dégloo rek danañ xam dëgg dayo cant gi ana lan moo ko wundu ak itam cant gi fan la doore ak ñaata ngeen ko def kon si laaj Cheikh bu bëggee xam cantu Cheikh Ahmadou Diop Paxa sultaanu arifin lan moo wundu cant gi lan moo waral cant gi. waaw cant gi de li ko wund moom mooy ay tout tànk yoo xam ne dañuy liggéey sëñ bi ñetti xale yoo xam ne nii dañoo jubloon ci liggéey sëñ Tuubaa rek xëy na mbirum sëñ moom moo demee nii te biñ koy tàmbali mu doon ci ay café ak i beñe rek benn année ba ñëw ñu yaatal ko dafa ko fee ci kër soxna daa Xadi Jaw mu xawee kawe njort lool te bu ne cant gi ñaata at lañ koy def ñu ne te le 11e édition fukki at ak benn kon ku ne xam ne cant gi du canto xale waaye ay tout tànk na moom ñetti tout tànk ñoo ko sosoon ñetteelu année ba sëriñ amee ndigal fii di sëñ Cerno Jaw Paxa ne nañ ko def ci penc mi fii ñu ko laa baas fii di ci fanaan ba cant gi demee ba xaw a kii sëñ bi joxe ndigal defar mbaar mi ñu nañ ko def ci mbaar mi fii waaye biñ ko dara def ak léegi ñu ngi ci fukki at ak benn muy 11e édition kon
cant gi moom ku ne xam ne du cantu xale xëy na ay tout tànk nag ñoo ci nekk ay jëwriñ yoo xam ne dañ ciy jàpp nekk ci jàpp te bàyyi moo tax fi mu yegsi nii mu yegsi fi nii waaye amaana sax mënoon naa bañ a yegsi fii waaye pas-pas bi ñu ànd ak daraja Serigne Touba ak sëñ Madiaw mi tax ñu koy def ak suñu sëriñ bi ci biir nga xam ne chaque jour moom ak njàmbaarte dañuy gis ci moom ak diggéey sëñ bi koo xam ne du toxi te chaque jour dañuy ñaax ci Serigne Touba te chaque jour mu ne ca kaw ca kanam rek te yàlla xam ne booba ay loo xam ne booba bi ñuy def yi ay 3e édition bi sax yàlla xam ne amul lu loo xam ne dañ koy def ci ay berne dawuñ toog wàññ reer la ndaa toog rek woo ay quelque jàngkat waaye bi ñu demee ba 3e année bi mu xaw a rëy sëriñ suñu borom def ñu xaw koo yaatal yenn yaatal yi mu yegg si fii moo tax cant gi toll fii. barkalla ñu laaj Cheikh mu mel ne tontu yi leer na ci ñi nga xam ne ñooy teewlu jotaay bi ku wax waa kër Cheikh Amadou Diop wax ndigal day mel ne ku leen xam lépp lu ñuy def dañ koy jaare ci buntu ba rawatina nag nu am jëwriñ ju mat jëwriñ kilifa gu mat kilifa di Sëriñ Cerno Jaw Paxa ana moom it nekk ngeen ànd ak moom ci cant gi ci tàmbali. waaw cant gi biñ ko defee fii ci 3e année bi boobu suñu yàlla suñu borom daa defoon mu demoon Europe xëy na mbooloo mi dandaa baas di toll fii ci penc mi ba ci gënañ kër gee toll ci 9 baas yoo xam ne ay baas yu mag la xëy na buñ ko daa wax ne ko cant gi sax xëjut fii moom mënu ko woon a gëm ndax daa jàpp ne cant gi nekk gu saas ak gii moom di ay tutànk la ndax xale yu ndaw yi sos affaire rek te kawe gi mu kawee njort rek sëñ bi daa jàpp ne moom cant gi moom ay cant xale la tey waaye bi yàlla suñu borom dogalee ba suñu borom dogal ñu ne ko dañoo bëggoon ren moom nga toog fi ba gis cant gi sa bopp ñoo xam ne tool ni sëñ Mortalla Thiam dafa na ci ay kii yu am solo moom sëñ Moustapha Diaw ay jéegu yoo xam ne mën naa la ay communication yoo xam ne ñoom fu cant gi yegg ak sëñ Njéem Diouf mën naa la cant gi ñoom ñoo ko yàggal foofu dañ daa xëy di ci gont di ci wax waaye bi sëñ bi ñëwee ban na ko cant gi de xëjutu fii daa wax ne sax moom bu demee ba xëjutu ci mbaar mi dinaa fexe ba def mbaar mi ci kaw jigéen ñi nekk ci kaw góor ñi nekk suuf waaye cant gi doyo bi ci ndigal lañ koy tàmbale ci ndigal lañ koy yemale ndax sëñ bi moom moo naan ndax cant gi foo leen ci toll wala nangam ba démb rek moo doon wax naan foo leen toll ci cant gi ba tey bi demee jënd xéwal yi ba ñëw sax xaw a yeex sax ci ngoon dañoo woot ne dañ leen woon wax leen fii foo leen toll ci cant gi kon cant gi moom man la sëñ bi sax moo ñu gën a bëgg yàlla xam na te day jël addiyam di def ci cant gi waaw sëñ bi moom moo ñu gën a bëgg cant gi yàlla xam na ko waaw day mel ne leer na nañ ci ni mu ko leerale muy cant gi ni ñu ko tàmbali woon ci aytu tànk yëg ne war na noo sant Cheikh Ahmadou Diaw Paxa ci biir sant gi mi sant sëriñ bi ndax ku wax Sëriñ Modou Diaw Paxa wax cant léppam ak cant la koo xam moom Sëriñ Modou Diaw Paxa xam ne moom léppam da koo jooyal jëm gi sëriñ bi kon kooku sant ko mooy sant sëriñ bi kon bu ay njabootam jógee ak i taalibeem yëg ci seen xol ci aytu tànk ne dañ ko war a sant loolu def defub sëriñ bi kon loolu moom day mel ne yéen a ko def waaye mbokki taalibe bi yëpp ngeen ko defal xam naa loolu dana gën a leer ci biir waxtaan wi waaye itam ñoo xam ne kon cant gi yàgg na lool ndax fukki at ak benn du ñaari at du ñetti at kon loolu wane na ne suñ tubaab wax ne sama tay ju ne day gàttal sama démb day mel ne feeñ na ci ndax bu ñu demee ba àddina sépp jamono ji dañu bàyyi xel ci télé bii kenn ku nekk di teewlu cant gii nga xam ne moom la ñu defal Cheikh Amadou Diaw Paxa muy suba loolu kat day mel ne lu yaatu la waaye nag wane na it ne am ngeen ci positif am na dox te am na pas-pas Cheikh Serigne Cerno Jaw itam nga xam ne mooy koo xam ci bëgg gi Sëñ Tuubaa lépp lu ñuy defal Sëñ Tuubaa day mel ne moo ci bëgg a jiitu loolu yaakaar naa boo dem ku ne ci penk rek xam nga bëggam Sëñ Tuubaa ak pas-pasam rawatina ci Cheikh Amadou Diaw Paxa kon boo ko defee sëñ Alxaaji ne jaajëfal xam naa di ñëw ci sunu mbokkum taalibe bi mii di Serigne Abdoulaye Sey mi nga xam ne moom lañ feggoon ci suñu nijoor Serigne Abdoulaye moom xam naa day nuyuwaale ñu laajaale ko moom day mel ne moo jiite communication ndax ku wax cant wax woote ndax day mel ne Touba ñi fi nekk bëgg Sëñ Touba te xeeñtu sëriñ bi te kenn ku ci nekk itam bis yu mel nii rek ngay toog déglu ku la ca woo ngir nga mën caa yokk sa pas-pas ak sa taalibe bi pour waa communication ana ñoom it naka la ñu waaje ci bis bi kon sëñ Abdoulaye bisimilah xaddi bi bisimilah xaddi bi barket borom Touba barket borom Touba barket borom Touba asalaamaaleykum mbokki
murid yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiite ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal sëriñ bi gën ko yàggal lool di gën ko wéral di ziyaare sunu wasila di sëriñ Thierno Diaw Pakha sultaanul aarifin borom Tuubaa gën ko yàggal te gën ko wéral waaye di ziyaare bu baax a baax mbooloom daairatu as-saxeer kër Cheikh Ahmadou Diaw Pakha te njiital sëriñ Alhaaji Cheikh Diaw moom mi nga xamante ni moo wàcc suñu kàddu bu ñu ko tuddee rek dana nuyu walla ñëpp waaye di siyaare bu baax a baax sunu mbokk daaira as-saxeer bi nga xamante ni moom féetee fee sa Italie di daaira as-saxeer bu diaspora bi ñoo leen di siyaare bu baax di jox seen wàccuwaay di siyaare bu baax a baax mbokk yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal plateau bi nga xamante ni plateau spécial la waajtaay cant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñu leen di nuyu bu baax a baax di ziyaara bu baax di la ziyaara bu baax Serigne Saliou yow mi nga xamante ni yaa yor waxukaay gi di ñu laaj ñu di la tontu di ziyaara ñi nga xamante ni ñoom laa ko bokkal ku ci mel ni Serigne Saliou Diaw jaamu Serigne Saliou ziyaara bu baax jëwriñ Serigne Alhaaji Cheikh Diaw Serigne Mbacke Gueye maa leen ziyaara bu baax a baax bu ko defee kon noo ngi tuub bu baax. barkalla Serigne Abdoulaye day mel ne nuyoo bi mat na matale na kon day mel ne mu ma ko waxee léegi ci organisation day mel ne yaa jiite liggéey boobu muy liggéey boo xam ne am na solo lool ci mbooloo mi ndax communication ndax ku wax Serigne Modou Diaw Pakha xam ne ku yaatu la ci yoonu murid ku wax daara as-saxeer itam xam ne daayira bi yaatu na ci am na ay lëkkaloo yum lëkkaloo ci maanaam ci mboolem daayira yi nga xam ne ñi ci dëkk bi ana cant gi naka ngeen ko yootee naka ngeen ko yaatale. waaw kay ñoo ngi santaat bu baax ci laaj bu am solo boobu nga xamante ni moom nga nu laaj ci ñun ñi nga xamante ni ñun lañu jël teg ñu ci bopp bi ñu jëwriñu communication bi nga xamante ni mooy cant si Ahmadou Diaw Pakha gi ñi ci profité waale ci nuyu ñi nga xamante ne ñoom lañ àndal liggéey bu communication boobu noonu bu ñu tuddee jëwriñ ku ci mel ni Serigne Sultan Diaw mu nekk fii ba Amérique ànd ak ñun liggéey bi ci Pastef ci ak yaatal ànd ko Serigne Xaarim Diaw ànd ko ku ci mel ni Serigne Fadilou Diop ànd ko ak Serigne Mortala ci am alalu borom Touba waaye ànd ko ak Serigne Cheikhouna Diaw mbooloo moomu nekk mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom communication bi nag boo ma ci laajee dinaa am cawarte lool ngir tontu la ci murid yi yaakaar gi ñu amoon ba jëloon ko teg ko ci suñu loxo def nañ suñu kemt lay kàttan comme ni nga ko waxee ku wax cant si Ahmadou Diaw Pakha dina laaj communication bu matale waaye def nañ ci suñu kemt lay kàttan ngir mu yaatu ngir fépp mu war a àgg mu àgg fa ndax si ne ko Serigne Alhaaji Cheikh Diaw waxee cant ak Cheikh Ahmadou Diaw Pakha donte daairatu as-saxeer la muy daairatu tànki waaye cant gi liggéeyu bu mag la ndax liggéey la boo xam ne am na fukki at ak benn ci ren def nañ ci xeeti communication yoo xamante ni yaakaar naa ne fépp foo xamante ni waxukaay àgg na fa rek bis bi war na fa àgg ci xeetu yëgle ci xeetu jàllale ci ngir mu àgg ci ñëpp moo xam ci xeetu jàllale leen wune rek def nañ suñ kéemtulaay kàttan ngir bis fi àgg. barkalla sëñ Abdoulaye day mel ne ni ñu déggee kàddu gi mooy def nañ liggéey bu yaatu ci ay jéego ci ngir yaatal cant gi ci kilifa yi nga xam ne kenn ku nekk xam na seen diggante ak sëñ Thierno Diaw ndax sëñ Modou Diaw Pakha moom day mel ne ci ñaar lay dox muy ci kilifa yi waaw ak ci nun dongo yi te ñaari communication day mel ne liggéey ngeen ci liggéey bu yaatu yaatu waaye daayira yi nga xam ne itam ñu ngi ci bi dëkk bi ndax liggéey bi dox ngeen ci ay jéego ba kenn ko ci nekk ñi am kóllëre ci daara ji ak ñi am kóllëre ci diggante ak sëriñ bi dox ngeen ci ay jéego ba kenn ku nekk bis bi àgg ca moom ca nam baaxu àgg.
waaw yooyu tamit mooy comme ni la wax rek def nañ ci xeeti communication yoo xamante ni ay xeeti qualité yoo xam ne bu ci nekk rek ngir bëgg mu àgg fu mu bëgg àgg moo tax ñu def ko comme noonu nga ko waxee ci xeet déclaration boo xamante ni mu ngi jugee ci xalifa général Cheikh Ahmadou Diaw Pakha di Serigne Thierno Diaw Sultan Arifin ànd na nag moom mu def ko mu wax ci turu képp koo xamante ni yaa ngi bokk ci biir yoonu Mouride mu woole ci biir liggéey bi képp koo xamante ni njabootu Cheikh Ahmadou Bamba woo na la ci biir liggéey bi def nañ tamit xeetu communication boo xamante ni jàll na ci ñi nga xamante ni ñooñu la ñu wooye ay daayira yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal gox bi nga xamante ni moom la ñu nekk muy Ngélam daayira yu ci mel ni daayira Miftaaxul Muna bu Louga daayira bu ci mel ni waa daayiratu Miftaaxul Xuyur wal Maraam waaye daayira bu ci mel ni Islaahu Daarayni xeeti daayira yi nga xamante ni yëpp rek ñi ci biir gox bi rawatina yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal kër Cheikh Ahmadou Diaw Pakha lu ci mel ni daayiratu Mahabbatul Abdul Xadim wirdi waaye daayiratu tarbiya bi ñëpp rek ku ci ne rek wàccuwaay wi nga xamante ni war nañ ko jox suñu diggante ak yow def nañ ko ci yow ba ci daayira diaspora bi ñëpp rek ba ci kuréel yi ba ci jànkati rajo si fu ci ne rek def nañ fa ay xeeti maanaam communication yoo xamante ne fexe nañ ba àgg ci ñoom yëgal leen ko def nañ ci xeeti communication yoo xamante ni jël nañ ay mbokki murid yoo xamante ni ñu sëriñ bi tàggatal seen boppam la ci yëkkatim xasida waaye ci ay baat yoo xamante ni tawar fakal nit ñi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ñu defal ñu ay xeetu taarif yoo xamante ni am na solo lool jëmale ko ci cantu Cheikh Ahmadou Diaw Pakha gi ngir ñu jàllale ko yaakaar naa ne képp koo xamante ni yaa ngi topp réseaux sociaux yi di nga ko dégg ku ci mel ni Serigne Moustapha Ñankuul wala ku ci mel ni Serigne Abdou Joxaane wala ku ci mel ni Serigne Cheikh Diop Safar wala ku ci mel ni Serigne Maam Cheikh Ñang xan Cheikhul Khadim ñu def ay xeeti communication yu am solo defaat nañ ci yeneen déclaration yoo xamante ay communication la ñu ànd ko ku ñuy wax Serigne Mor Talla Thiam alalu borom Touba yooyu yëpp ñu def ko ngir mu jàll ngir fépp fu ñu bëgg liggéey bi àgg fa rek mu àgg fa. sarkal day mel ne kon daanaka liggéey bi yàgg na ndax ci ni nga ko leerale moom yaakaar naa ku ko déggul rek da ngaa nekkul ci kaw suuf si waaye day mel ne ni ngeen ko leerale nii ku ne ci kaw suuf si di teewlu xeeti maanaam jàllukaay yi muy réseaux sociaux yi da nga gis liggéey bi tey dana agsi jaw ndax yaakaar naa jamono ji moom képp ku nekk ci biir réew mi ak bitim réew yaa ngi gis ne cantu Cheikh Ahmadou Diaw Pakha gi yaa mi ngi agsi ci yow kon loola sérub liggéey bu yaatu day mel ne moo ko waral kon sëñ Abdoulahi ni ngi lay jaajëfal bu baax day mel ne tontu yi am na solo kon ni ma ko waxee rek cantu Cheikh Ahmadou Diaw Pakha Sultaanu Arifin mu war a doon suba ngeen sol na ko baax ki doon 23 juin ci fii ci Ngélamu ndaamaatu kër Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñu def ci liggéey bu yaatu kon nañu jàll ci sunu naataango Serigne Baye Saliou Diaw nga xam ne moom liggéey bi nga xam ne moom la ci liggéey bi daanaka yëpp am solo waaye liggéey bu yaatu la ci yor boo xam ne kenn mënta wax cant kenn mënta wax mbooloo mën a wuy si te waxoo ko muy organisation ndax organisation bu ñu ko waxee ne mbool daa bari moo boole barab bi nga xam ne fi la ñu defee liggéey bi muy ci biir baas bi ci mbaar mi moo boole itam xéewal yi dañ koy sat ci waañ wa loolu lépp ci loxol organisation ne kilifa yi nga xam ne itam ñooy ñëw ñoom it ñoo leen di dalal daayira yi kon loolu lépp ci sa loxo kon ñoom dafa liggéey bu yaatu lañu am ci liggéey bi kon sëñ Saliou Diaw nuyu nañ la ginnaaw boo nuyoo ñu laaj la ana naka ngeen waaj a cant ji ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fiy ñëw di ay daayira di ay daaray alxuraanul karim waaye nag di ay kilifa yi nga xam ne tey ñi ngi jóge fu ne ngir fekk si maanaam liggéey bu tedd bi ñu bëgg defal sëñ Modou Diaw Pakha Sultaanu Arifin ana naka ngeen ko taxawee ana naka ngeen ko waajee sëñ Saliou Diaw. barke bi Sëriñ Saliou kitaabati faaxat suyooxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarxiya salli ala saalihi wa huwa almuslihu assaadiqu siddiqu salaatan tuslihu barke bi Sëriñ Saliou Sëriñ Saliou noo ngi lay nuyu baax te di la ziyaare di nuyu mbokki taalibe yëpp nit ñi seetaan fii si Touba Vision di leen jégalu baax a baax te di leen baalu àq di sant baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ bokk liggéey bii doore ko suñu jëwriñ Alhaji Cheikh Diaw di président daara Al Khair di nuyu baax a baax suñu ñaari kilifa yi Serigne Mbacke Gueye
ak sëriñ Abdoulahi Sey di sant baax nag si jotaay bu tedd bii di amaat ak mbégte ak kontaan si laaj bi nga xam ne moom lañ ma laaj muy sëriñ Saliou sant nañ si bu baax nag li nga wax nag am nañ si mbégte te danañ la si tontu te danañ leeral bu baax a baax liggéey bi ñu dénk ñu loo xam ne suñu jëwriñ Ibrahima Diaw mi nga xam ne moo nekk sama président ma topp ci moom ñu dénk ñu li nga xam ne mooy wàllum organisation mu amoon ngànt nag yebal ma doon as ndawam di leen wax ne liggéey bi ñi sumb nii muy cant ak si Ahmadou Diaw Pakha cant gi nag comme ni ko suñ jëwriñ waxee fa mu dooree ba fi mu toll nii di fukki at ak benn ci ren am na coppiku bu baax a baax ndax ku wax cant rek na bernde te loolu nag li koy firndeel mooy liggéey bi ñu dénk danañ si yaatal ñu waajale mbaar mi ci mbooloo mi fi ñëw ba bu ñëwee ñu mën cee nekk lu mucc ayib nekk yi fi jaar yëpp yaa ko fi ñëw da nga mën a toog ba sa xol sedd ba noppi itam da nga mën a teewlu li fiy wàcc ci am njàng ci yëkkati ci tàgg lépp rek anam na ngeen waajale mbaar mi gi si aju yëpp. waaw Serigne Saliou comme noonu nga wax noonu dañoo jël ay pàcc yoo xam ne tey jii nii kenn ku ne dana mën a ñëw dina am ay tooguwaay yu baax danañ la dalal am nañ suñu membre yoo xam ne ay accueillir lañ ñoom ñoo fi nekk ci biir mbaar mi muy kilifa gu mënti ñëw ak ku mënti doon danañ la dalal teeru la suñu noppee am nañ suñu mbokk yoo xam ne ñoom ñoo yor wàllum culturel moom Serigne Mbacke dana si xoos bu baax bu ko defee ñoom tamit ñoom lañ dénk wàllu boobu lépp lu wàllum jàng alxuraan ak lépp lu mel ne lu xasida ñoom danañ si taxaw bu baax a baax ba tax ne wàllum li nga xam ne mooy bernde yi saa bu duggee doo dégg bruit lépp dañ kaa organiser teg ko si yoon woo xam tey jii nii maanaam dana méngoog liggéey bi sëriñ bi woote muy njàng mi nga xam ne moom la sëriñ bi woote mu njàngum xasida boobaa bruit bi maam danañ ko calmer maam lépp si organisation lañ ko teg dañu am ay cadre ay membres yoo xam ne ñoom ñooy taxawu loolu noonu ci wàllum programme mbaar mi. tubaarkal day mel ne kon ñu ko dégg mooy waajal nañu barab bi nga xam ne fi la mbooloo muy wuy si woote bi dal ci dalwaayu mucc ayib yoo xam ne ci diggante kilifa yi ak ñun dongo yi kenn ku ci nekk waajal na nga barab boo xam ne boo dëkkee fa ngay dal ba ci maanaam soxna yi ñoom it wutal nañu barab boo xam ne fa lañ leen di waajal ngir soxna su ñëwit ñu ko sëriñ bi daal bëgg ci jotaayu góor jigéen bu ñëwee lu xaj ji day mel ne lépp day mel ne waajal nañ ko ci mbaar mi ndax dafa yàgg ñëw rek xam ne loolu moom day mel ne waa kër sëriñ mu joppaxa day mel ne sëriñ may nañ ak ubbi ko kon day mel ne lépp mat na waaye sëriñ Saliou ñu desee nag yow ba tey ci organisation boobu ndax day mel ne junñu nga ko ci sa biiri kàddu mooy ko wax cant wax bernde rawatina nag sëriñ mu joppaxa moom nga xam ne bu ko tudd màggal gi te màggal moom gi ñëpp xam nañu bernde la kon day mel ne waa kër sëriñ mu joppaxa moom dañuy jàngal bernde waaye kenn du ko jàngal te bernde ren bi tuur deret toog bu ñam bàyyi ko neex di ko séddale di am xaj ak seen ci lañ koy jox di bégal ña ngi koy jox te jublu ca bég kon day mel na yéen borom cant muy waa kër si mu jokkoo sa tanaa refin kon ana wàllu woowee itam naka ngeen ca doxee ci mbooloo mi. Serigne Saliou jërëjëf kàddu gu ma neex muy tudd si Modou Diaw Pakha ne bernde te ñëpp xam ne si Modou Diaw Pakha ni meloon ci sëriñ bi si bernde ba tax ne li nga xam ne moom lañ weesu nii muy Tabaski rek woote na si firnde gu mat sëkk ba mu yëgee ne sëriñ bi daa woote màggal Touba rek booba dane sa dane Ibrahima dootu amati man sax lu toll na ginaar ndax pas-pas bu rëy doxin woo nag la suñu sëriñ bu baax bi sëriñ Thierno Diaw Pakha biñ demee ci moom di ko yëgal li nga xam ne moom lañu war a lewetal rek dane bu leen xool li nekk seen poos xoolal li gën si nit ñi kon loolu nag dafa firnde li sëriñ bu Diaw Pakha di woote loolu nag dañ ci santaat baax di am ak mbégte ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey boobu noonu di daayira yi nga xam ne
ñoom lañ feggool ci waa ca waañ wa muy waa daayira Miftah mu Xuyóorul Maraam ñi nga xam ne ñoom at mu jot ñooy ànd ak ñoom ak islaahu daayira ni ak ñi nga xam ne mooy gore yi nga xam ne ñoom ñooy gore yi si mu Paxa loolu ñoom nag am si positif yoo xam ne ñoom lañu àndal saa su ne waxtu wu ne ci liggéey bii ci lépp loo xam ne du nekk si waañ wa ñoom ñoo koy taxaw di ko liggéey ba ni bis bi jeexee maanaam ba ni bis bi jeexee loolu nag ñoo ngi leen di sant baax a baax a baax kon nag ni nga xam ne liggéey bii ñu sumb ni muy cant gi képp ku ñëw da nga lépp loo si yaakaar rek da nga ko am muy si wàllum côté bernde yi ak lépp lu tiit dara lépp loo bëgg rek boo ñëwee da nga ko am incha allah xadim. barikàlla kon sëñ Baye Saliou Diop leer na ci ñaari tomb yooyu nga xam ne daanaka mën naa xam ne moo ëmb organisation maanaam moo ndax boo waxee ci dalal gan ñi waaye itam boo leen dalalee ba noppi itam da nga daal di waaxu indi leen lu mu xewlu ak lu naan kon day mel ne moom fu ne la ko waaye mën a xalaat waaye bu dee kër sëñ Cerno Diop Paxa di kër sëñ Ahmadou Diop Paxa Sultaanul Aarifiin day mel ne wet googu moom kenn ku nekk min na ci kon wet googu moom day mel ne ñu ni seetaan day mel ne lépp mat na lépp yaatu na ndax kat cant lañu wax te cant moom kenn ku nekk xam na ne faw nga berndeel murid yi ci ruux waaye berndeel leen itam ci zahir si te lépp day mel ne jëfe ngeen ko day mel ne waajal ngeen ko ba fi ne jamono yi suba la ñuy xaar kon bu ko defee ñu ngi lay sant bu baax sëñ Saliou ci tontu yi am na solo kon xam naa dañuy ñëw ci suñu suñ Mbàkke mi nga xam ne moo fi dégg suñu càmmoñ nga xam ne moom itam moom daanaka mën naa ne liggéey bi ci xëy suba ba ni liggéey bi jeexee daanaka seen liggéey boobu di liggéey bu am solo ci cant gi mooy culturel sëñ Mbàkke ni ngi lay nuyu di la siyaare barke borom Tuuba allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al insan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi ihsan waj'al kalami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa xarbi arshida saddi lisaani nawwir janaani safi amaani wasit baraay kon ñoo ngi delloo nuyoo baax Sëñ Saaliw di ko delloo képp koo xam ne yaa ngi ci jataay bi ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp ci télé bii di Touba Vision ñoo ngi lay delloo nuyoo di la ñaanal sunu kàddu fekkal ci jàmm kon Sëñ Saaliw ku ne xam ne ne comme ni nga ko waxee dañ ñoo dénk lu jëm ci wàllum culturel ñu ànd ci ak itam suñuy mbokki jawriñ ku ci mel ne Sëñ Cerno Jaw Sëñ Abdoulahi Jaw Sëñ Basiiru Jaw ak Sëñ Maam Cheikh ñoom ñëpp rek yabal ma man mii nga xam ne seenu jaam-jaamaat la mu ñëw waxal leen kon ñoo ñii la séqal culturel bi ñu def ci liggéey boo xam ne itam avant liggéey bii di ñëw jiitu na ko lu ci mel ne jëm ci jàngkat yi nga xam ne ku ne xam na leen ci xasida ñuy jàngkat yi mag buñ ci limee ku ci mel ne Sëñ Abdoulaye Touré Sëñ Ibra Gueye Sëñ Abdoulaye Koundoul ak ñi mel ne ñoom ñu bari ñoo xam ne ku ci nekk dañoo dem ba sa kër feet dalil kuréel gi nga xam ne moom lañ daan ànd te mooy cant gi kon defe naa suñu communication ci wàllum cant gi foofu la dooree. Mbàkke day mel ne loolu leer na muy wàllu culturel nga xam ne ñoo yor wàllu lu jëm ci programme bis bi ci wàllum njàngum xasaayit mi waaye ko wax cant Cheikh Amadou Diop Paxa da nga wax alxuraanu karim tey day mel ne kër sëñ Cerno Jaw mën na ne daara la ay daaraa ko wër tey day mel ne aw liggéey boobu daa ngeen ci liggéey bu yaatu kon naka ngeen ci doxee ci tàmbali gi ci daara alxuraan yi nga xam ne ñoo seq kër sëñ Diop Paxa Sultaanul Aarifiin ak daara yi nga xam ne itam ñoo lëkkaloo ak ñoom ana nag ni ñuy doxee ci wàllu woowu. waaw Sëñ Saaliw ku ne cant wax alxuraan surtout nag cant koo xam ne dafa jëm ci nga xam ne mooy borom Tuubaa loolu tax na ñu wàccaay ko ci wàllum daara ndax mbooleem daari alxuraan yi nga xam ne mu nekk ci gox bi ñenn ñi di waa kër sëriñ bi ñenn ñi di wëllëre sëriñ bi ku ci ne dem nañ ci moom feddale kuréel gi ndax comme ni ko jëriñ Sëñ Allaay Si waxee mbir mi dafa yàgg fukki at ak benn la ci ren te at yi yëpp mën naa ne ñoo koy ànd kon loolu kuréel bu ñu feddali la waaye du ñuy njëgle ba tax na mbooleem kuy jàngal alxuraan ku nekk ci koñ bi ci gox bi rek dem nañ ci
ngir ku ne xam ne ku ne sant sëriñ bi ne alxuraan ndax kullu muridin bi yaloo si far ji dim tilaawatan li xayri dhikrin xadratim loolu la sëriñ bi wax moo tax alxuraan moom moo jiir ci programme bi incha allah. kon loolu am na solo lool day mel ne lim nga ko ci jàngkati xasaayid yi ba jot cee lim ñi nga xam ne ñoo gën a fës rek ci bis bi ak ñeneen ñi nga xam ne itam tudduñu leen ñu fas yéenee ànd ak nun suba bu neexee bu baaxee kon maam buñ mënee xam programme bi ni muy tëddee maanaam bis bi maam ni muy tëddee ba ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan itam xam programme bi ni muy tëddee ci buñ xëyee suba ci wàllum njàng meek ci wàllum yëkkati mi ba waxtu guddi bi anam ni ngeen tëralee programme boobu ci cant gi. waaw sëñ Saliou cant gi moom képp ku fi baaxoo ñëw xam ne ñett yi génn ko muy jàng alxuraan jàng xasida sikkar ak sant borom Tuubaa tax na bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan jàng xasida kuréel ndax ku ne xam ne ne itam xasida dafa am doole lool ci cant dinaa ko tënk ci xista bu gudd ci Sëñ Masamba ba sëriñ bi joxe leen ndab loo xam ne rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ngi tegoon loxoom mag ña loolu rëy ci ñoom lool ñu yónni ko Mbàkke dañuy sant sëriñ bi ne leen laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu daal ci xasida boobu kon loolu li muy jàngale mooy ndeketee dara jiitu cant ci xasida moo tax danañ jàng xasida bu ñu xëyee amee ko njàngum kuréel yi nga xam ne moo nekk ci gox bi ak yi nekk ci gox yi fasantikoo danañ ci jàng bu ñu demee ba waxtu yi nga xam ne mooy waxtu defe naa yor jëm kaw des na am lu ñuy wax njàngum rajas suñu demee itam ba ngoon danañ am lu ñuy wax dikrullah Sëñ Baara Ja di ko def suñu demee itam ba waxtu guddi wi ku ne xam ne itam dees na fa amal ba tey njàngum kuréel ak waxtaani borom Tuubaa ak waxtaani Seex Ahmadu Jaw Paxa ba tey continuer itam ci wàllum rajas ba fi waxtu wi yem kon lépp daal daa tënku ci alxuraan ak xasida ak sant borom Tuubaa. kon cant gi daal mooy minal xadimi ilal xadimi lépp daa tàmbalee ci sëriñ bi yem gi sëriñ bi ni ko sëriñ Mut Jaw Paxa daa bindee ci mbind ma wax ne léppam da koo jox Sëñ Tuubaa ci ak ndawam ba ci ak magam lépp Sëñ Tuubaa day mel ni loolu mooy firndeel ba ci jant gi kon daal li ñu jant gi mooy ku fi ñëw da nga bernewu ci ruux sa xol dina sedd da nga yëg Sëñ Tuubaa da nga fi xamee itam kan mooy Sëñ Mut Jaw Paxa mi nga xam ne moom lañu sant ci diggante ma ku tedd ki waaye nag da nga fi itam berndewu ci wàllu biir ba sant sëriñ bi kon daal day mel ne liñ déggee cant gi moom neex na te déggu fenn Sëñ Alaaji Seex kon cant Sëñ Mut Jaw Paxa Sultaanul Aarifiin ren di fukki yoon ak benn ñu koy amal fii ci Touba Ngélémou di Ndaamaatu kër Sëriñ Cerno Jaw Paxa mi nga xam ne mooy ab xalifaam di ko ñaanam yàgg fi lool te wér cant gi nag moom daanaka du murid yëpp la nga defal ndax Sëñ Mut Jaw Paxa murid yëpp dañ ko ameel ak cant bu ma ci jëlee benn rek muy tënk bu gàtt bi sëriñ bi wooloo sëriñ Madi Njaay da ko wool ma fere yi te kuy ñëw te nga wool ma fere yëpp te kuy ñëw na ànd ak Mut Jaw Paxa Sultaanul Aarifiin ba muy tëgg ba toll ci buntam mu ne woote boobu ku wuy ji te déwuma da nga tàbbi sawara te loolu la mu waxit xam na ko ba ñëpp wuy ji bi sëñ bi génnee daal laaj ne ana Mut Jaw Paxa ñu ne ko ñëwut mu ne nañ ko woowi keroog ba ñu ko fekkee ne ko kaay yu ko baax ke dañ ko fekk muy tagg jëmmi Sëñ Tuubaa yi di ko way nga xam ne loolu mooy xaalam tagg Sëñ Tuubaa ci xarab di ko tagg ci wolof di ko way loolu mu woon dund moom si Mut Jaw Paxa kon bu ñu koy cant war na ba mu njëkkee itam sëriñ bi gis nga xam ko wax neel fere yi nan sant yàlla seen borom mu ne ko Mbàkke dégg nañ kàddu gi waaye ñëw maas la sant yow Mbàkke sëriñ bi wax ko lu ne ñetti yoon mu maasa delloo ko cant gi kon cant gi moom kon yaatu na kon da ngeen a féddali cant gi jaare ko ci moom waaye yaatu na lool ginnaaw bi nag Mut Jaw Paxa nag dama leen doon fiir waaye raxal nga fiir gi kon bu lu ko nag bis booba kon ñun ñëpp sawar lañ jëm kon sawar googu Sëñ Mut Jaw Paxa moo ci musal kon loolu murit boo xam ne rek texe nga tey sant Sëñ Mut Jaw Paxa ci sa xol ak ci sa ak kon cant gi ñëpp ko war a fekk si biir réew mi bitim réew kon ñëpp ko war a ànd ak moom kon daal jërëjëfati Sëñ Mut Jaw Paxa Sultaanul Aarifiin kon bala ñuy tàggoo dañ lay jox lay Seex sa kàddu mujj rek ci une minute. waaw sant bu baax rek comme jotaay bi moom li nga mujjee nii dafa am solo lool comme sëñ bi moom daa yàgg a cant kon duñ def lu topp ci ay tànkaam rek di sant rek di ko sant rek ak sant borom Tuuba wax dëgg yàlla kàddu yi moom am na solo li ci suñ jëriñ yi jot a wax yëpp ku ne dégg na ko kon daal ñoo ngi ciy woo ñëpp képp koo xam ne nii yaa ngi ci biir réew wala bitim réew waaye nag suñu diaspora bi ak daayira diaspora bi yëpp ñu ngi ciy woo ñëpp daal waaw fi nga nekk sax mën ngaa def sant ndax boo bokk ci daayira bi rek boo yor sa kuréel tudd laa ilaaha illallaah wala nga yor sa xasida jàng rek bokk nga ci yan si Sëñ Jaw Paxa waaw kon fu waay nekk rek ak
loo mën a doon rek na nga yor sa kurus nga jàpp ba sell sant sëñ Ahmadou Diaw Pakha ndax dañ ko war a sant doole ko njukkal bu baax a baax a baax a baax waaw ñun nag duñ jug ci sant Serigne Touba rek ak sëñ Madiaw waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Alaaji Cheikh kaddu yi am na solo lool kon Serigne Mbacke kaddu yi. waaw di santaat rek comme ni nga ko waxee rek sant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha moom dafa war ndax moo raxal fiir wolof day wax ne bor boo mënta fay da ngay def loo am tàbbal ca comme que amal nañ ko borom sant te mënuñoo jot doye bam ñi santalee borom Tuubaa nan jéem a jaay ca tànki cant ya kon noo ngi woo ñëpp suba ci bis boobu ñun ñi nga xam ne itam ñoo féeri ci wàllum téere yi képp koo xam ne ab kuréel nga te ñëw dees na la dalal képp koo xam ne dangaa ñëw ngir xasida yi dees na la dalal waaye lu ci nekk rek buñ ñëwee ñi nga xam ne ñoo fas ñëw suba ku nekk ci kuréel na nga nekk ci kuréel ku ñëw itam na nga jàng xasida wala alxuraan wala nga dikkar boo ko mënul nga sant borom Tuubaa ci jërëjëf borom Tuubaa loolu mooy liggéey bi kon si ngi saa yi foofu laay daanelee sama kàddu. tabaarkalla Serigne Mbacke kàddu yi am na solo lool ci soññe boobu ci mbokki taalibe yi ñëw kon Serigne Abdoulaye Seye moom itam nu bàyyi ko mu def kàddu yi mujj. ok jërëjëf kon boog noo ko déggandoo kàddu yaa ngi noonu sant nañ bu baax a baax a baax ci kàddu yi am ci mbégte ni ko sunu mbokk taalibe yëpp waxee ñu déggee ko noonu di bàyyee ko noonu xel ndax loo xamante ni def nañ ko defati ko ba ren jii di fukki at ak benn comme yaakaar naa ne nekkul loo xamante nañ ko yëgal nit feddali rek ak fàttali moo fi nekk kon ndagam feddali nañ fàttali nañ ba bis bi agsi nañ ci jàmm ñu ñaan sëriñ bi may ñu fanaan ak jàmm nga xam ne ci kanam tuuti 6 heures du matin liggéey bi dina tàmbali ñuy ñaan sëriñ bi ñu tàmbale ko ci bismil xadim yi génn ci alhamdulil xadim di ñaan lépp di sëriñ bi dara bañ ko ciy génn di gën di woote waat rawatina gox bii ñu dëkk di Touba Ndaamaatu njëlamu pencum sëriñ Thierno Diaw Pakha ñu leen di gën a woow di leen gën a bàyyiloo xel liggéey bi képp koo xamante ni yaa ngi ci biir kër Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñu ngi lay gën a bàyyiloo xel cant ak Cheikh Ahmadou Diaw Pakha gii nu bokk bu nu xëyee ñu commencé ànd lépp xàccandoo dóorandoo na nga xamante ne noonu lañ ko doon wootee ñëpp wuy siondoo ñoom ak dëkkandoo yi ak soppe yi képp koo am murit nga wala nga eb jullit ñu ngi lay woo ci liggéey bi di ñaan sëriñ bi def lépp muy ngërëmam lépp di yiwam ñu bokk mboolem jullit yëpp mboolem taalibe yi jërëjëf Serigne Abdoulaye Seye ci kàddu yu mujj ci woote boobu day mel ne ñëpp kon noo ko déggandoo kon bu ko defee dañuy bàyyi sëñ Saliou bu ñëw moom it mu def kàddu yu mujj sëñ Saliou moo tàgg. waaw jërëjëf Serigne Saliou comme ni ko suñu jëwriñ waxee rek ñoo ngi bàyyiloo xel mbokki murid yëpp ñu xam ne bis bi suba la comme ni ko jëwriñ waxee 6 heures du matin lay tàmbalee ba ko sëriñ bi yemale di si woowaat ñëpp rek surtout daayira yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi muy daaru islaahu daayira ni ak Miftaahul Xuyuur Maraam ak Miftaahu Muna bu Louga ñoo ngi leen ci bàyyi xel te di leen ci gën a soññaat baax a baax a baax te si soññi mbokki murid yëpp yi nekk si biir gox bi ak ci dëkk yi fasantoo ñoo ngi leen di woo si bis bi di leen wax ne bu subaa incha allah xadim na ñëpp ñëw si bis bi te xam ne liggéey bi ñoom ñu ak ñun ñoo ko bokk ñoo ngi si woo ñëpp bu subaa incha allah xadim ñëpp ñoo jàpp si liggéey bi ñoo ngi tuub baax te di jéggalu baax a baax di woo ñëpp incha allah xadim jërë ngeen jëf. daa koy jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf sëñ Abdoulaye Seye jërëjëf sëñ Alaaji Cheikh jëwriñ jërëjëf sëñ Mbacke day mel ne kàddu yi ñoo ko déggandoo mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ni seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen télévision bu mag bii di Touba Vision nga xam ne ci ngeen di ànd ak moom bis bi ba mu jeex takk képp koo xam ne itam yaa ngi bii ci bitim réew daanaka yow it mën nañu ànd ak yow cant gi ndax boo ko dàkkee ci télévision bii rek lépp lu xew ci cant gi dana la fekk foofu kon na ko ñëpp dàkk fii daal bu kenn randal sa poste muy ci télé bii nga xam ne fii lépp xewee kon ñoo ko déggandoo cant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha Sultaanul Arifin ren di fukki yoon ak benn di 23 juin 2024 ñu ko amale fii ci Touba Ngelamu Ndaamaatu kon noo ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp di wax wa aaxiru sawtina jërëjëfati borom Touba